mais suba incha allah dina ci def jéego ba ñu war a mën a ñibbi suba ñi si des bu dee gannaaw suba la gannaawati suba yàlla mën na ci def sutura incha allah. jëm ci wàllu politique dafa am ñaari point yoo xam ni dañ ko gis tey ci journaux yi. benn bi moom mooy opération rëbb sàcc boobu yenn booy di wax. ñu ne par exemple loi. est-ce que am na foo xam ne dafa wax ne opération rëbb sàcc képp koo xam ne yoole nga sàcc est-ce que am na fu loi ubbee ne yow dañ lay protéger. non si. waaw fu ñu la protéger. waaw soo amul au cas où nga wax ko noonu rek comme nga filmer benn immeuble wala di après waa ji ne la léegi nag d'accord léegi man maa ko tabax. waaw mais léegi man maa ay preuve yi wane ne lii alalu sàcc la loolu te amoo preuve bi. mu nekk ñaari risque. loolu lan la ci loi wax. voilà d'accord si première question bi am na loo xam loi waxu ko mais ce qu'on appelle des pratiques des usages judiciaires am na fa loi waxee expressément ne boo dénoncé nit dara du la ci fekk. am na fu ko laa wax am na sax fu laa waxee expressément ne boo dénoncé wul mën nañ la topp mooy ne non dénonciation de crime loolu infraction waaw nga seetaan non dénonciation de crime mais beneen bi mooy sax nit di commettre infraction nga seetaan ka dañ naan la non assistance à personne waaw comme nit kuy xaru nga seetaan ko non assistance la ba muy xaru. bu ñu fekkee mën nga si tëdd. mais bien sûr non assistance la non assistance mooy da ngaa war a wallu nit ki parce que c'est à cause de la sacralité de la vie. mais am na si boo xamante ni dañ naan lan nga gis infraction nga ni sama yoon nekku si loi dala ci duma loolu non dénonciation la mais am na si beneen boo xamante ni par exemple nit ki commettre infraction par devoir moral doo ko mën a dénoncer te loolu loi da ko listé maanaam jabar mënta dénoncer jëkkër mënta dénoncer jabar doom mënta dénoncer waajur mënta dénoncer doom comme mag ak rakk tamit loolu devoir moral c'est-à-dire dafa am benn obligation naturelle boo xam mooy tax contrainte morale boo xam ne mooy tax ñu ne la mënoo kaa toppee par contre keneen ku mu doon muy dëkkandoo mën nañ ko toppee loolu benn la ñaareel ba ce qu'on appelle recel de malfaiteur maanaam nit def njombe nit ñu def njombe dëkk ci biir kër ga wala dëkk sa biir kër nga denc ko dañuy xool lan nga bokk ak moom bu ñu wanee ni deret wala en tout cas ascendance psychologique am na ci mënuñu laa topp parce que foofu da nga am contrainte morale pour dénoncer ko si tel n'est pas le cas nag yoon mën naa dal sa kaw bu fekkee ni nag président de la république dafa jóg ne dafa nekk dans le cadre de la lutte contre la corruption dans le cadre de sa dynamique de reddition des comptes dafa def une déclaration mais il fait appel à tous les Sénégalais tout le peuple sénégalais de dénoncer des faits qualifiés crimes ou délits yoo xamante ne nii les anciens tenants du régime commettre nañ ko mais foofu déjà moom déclaration bi nee na képp ko def tu seras protégé loolu usage judiciaire la boo gisee des fois dans les procès-verbaux d'enquête préliminaire ñu naan à la suite d'une dénonciation anonyme googu ñëpp xam nañ ki dénoncé ba pas ñëpp quoi mais ñi nga xamante ni ñooy recevoir dénonciation xam nañ ko mais dañuy def anonyme pour le protéger waroo kaa exposer effectivement bu demee ba nga xamante ni ñu bëri xam nañ ko foofu nag obligation la pour pouvoir public yi nga xam ne ñoo nekk les bénéficiaires de cette dénonciation ñu assurer sa sécurité et sa protection loolu tamit day nekk benn genre contre par obligation morale la dès l'instant qu'il y a encouragé la population à venir faire des actes de dénonciation loolu mooy première question deuxième question bi mooy bu fekkee da nga am ay présomption nga ñëw fekk alal ngay kii de si tenant régime bi la nga ñëw filmer def sa kii ne alal ji naka leeral effectivement mën na rentrer dans le cadre de cette dénonciation lancée par le président de la République mais loo gis dafa am portée dafa am jeexital maanaam nit ki def loolu bu ko defee ba pare loolu noonu mu indi mën nañ ko verser dans la procédure fu mel ni OFNAC wala fu mel ni pôle financier ñu def enquête effectivement il se rend compte que li xale bi dénoncé dëgg la bu fekkee ne dañoo dem ba si biir ne li mu dénoncé du dëgg dans ce cas il y a ce qu'on appelle la présomption de bonne foi maanaam ba mu koy def defu ko pour yàq nit ki mais da kaa defoon pour effectivement ñu clarifier lii parce que nit ki ñu joxoñ peut-être nekkoon na ci nguur alal ji ñu ko soupçonné peut-être mënu ko amee ci nguur ci ko feneen la koy amee kon alalu askan wi la loolu tamit mën na nekk loo xam te nii dina tax ñu protéger la mais par contre dañuy bañ yeneen ñi rax si waaw xam nga am na ñoo xam dañuy gàmmu ñii di race de profité ci nga xool sa adversaire bi nekkoon ci kii bi rek nga ne Ahmed Aidara mii de moom la contre xaaral ma jéem a def loo xam ne dama koy yàqal nga jéem see jaar ut ci porox ndollu pour que loolu moom franchement benn affaire te loolu tamit loo am na lu mu ci prévoir mooy effectivement ce qu'on appelle des dénonciations abusives wala une dénonciation calomnieuse
loolu c'est une forme de diffamation maanaam nit ki nga jóg rek pour yàq deram rek nga def ko loolu tamit boo ko dénoncé te loolu nag ñu ngi koy xam dans le cadre d'une citation directe maanaam yow nga dem def plainte mais bokkul ak nga def dénonciation auprès du pôle financier wala auprès de parce que foofu da ngaa dénoncé rek mais en réalité l'exercice de l'action publique relève de la compétence exclusive du procureur maanaam procureur mooy toppee bu boobaa kon quoi qu'il en soit rek man sur le principe de la dénonciation je suis d'accord parce que Ahmed nañu waxante dëkk Sénégal dëkk la boo xam te ni nit ñi dañoo ndóol nit ñi dañoo sonn au même moment nga gis fi arrogance boo xam te ni kenn xamul cette forme d'arrogance en termes de de richesse man damay jàpp ne nit ñi dañoo vicieux parce que mënoo ñëw taxaw nga mel ni man jóge sa àll ba sa village daanaka kër goo fa tiim xaj na seen suturuslukaay seen i wanag xaj na boo taxee sa kaw étage da nga leen tiim mais yow nga topp avec cette opulence dëkk boo xam ne mbay mooy seen activité nga tabax ko kër goo xam te ne couloir yi sax dafa am ay climatiseur couloiru kër gi dafa am climatiseur ñu naan biir sa ginnaaw kër gi am piscine dëkk boo xam ne fu mel ni dama jox exemple bu ndaw ñoom dina xam ne mooy wax waa Xombol am na fi benn autorité boo xam këram dafa am piscine mais loolu mais Ahmed mais loolu lan la wala dama am xaalis te wala lan la jël sa couloir ay couloir yi koy climatisé couloiru kër xam nga yooyu tamit il faut ñu wax si waxuma ne nit ki tamit wërsëgam parce que dama jàpp ne laxat karam naa bandi aadama yàlla mooy teral nit mooy def lépp mais dafa am yoo xam ne c'est intelligent nekkul loo man sax lépp da nga koy def doo mën a ñëw kër goo xam te ne nii ñu ne la ay kër sàq rek la wër ñu ne benn kër mu mel ni palais si dëkk ba mu mel ni yow rek yaa fi nekk loolu du intelligence mag ñi tamit dañuy doon jàngal loolu nekkul lépp loo mën rek da nga koy def jàngal nañu ko sax ak suñu soxna yi nekkul lépp loo mën a defal sa soxna da nga koy def pour voilà parce que da nga koy def rek pour bañ a wane yenn yi yooyu yëpp ci yar la beneen bi mooy Ahmed ñaata dëkk ñoo fi nekk xale bi ñuy jàng si abri provisoire la ñuy jàngee ñu ne la ki jiite dëkk boobu ki dafa nekk maire ñu ne non am na kër Almadies bu buy jar 500 millions c'est-à-dire il faut nit ñi wax si yow maire kese nga mais am nga kër Almadies dëkk ba sax am na fa kër gu mel noonu mais Almadies ngay ñëw fa ngay dëkk maanaam waa kër ga dëkk bi ñoo la fal nga profité ci projet yi nga xam ne moo war a bénéficier wu dëkk ba mais da ngay détourné dem yóbbu ko Almadies dëkk fa boo ñëwee si dëkk ba tabaski la korité ba korité la wala peut-être feetu 4 avril wala nga yebal sa benn adjoint au maire mu dem yóbbu la mu dem représenté la nga dem ñëw si dëkk boo xam te nii hôpitaux yi ñoo gën a feebar maladie loolu am na fi. am na si dëkk yoo xam hôpitaux yi ñoo gën a feebar maladie maanaam yow mi dem yóbbu fa sa malade yow booy jëm da ngay feebar mais loolu am na fi. am na ci dëkk bi. nga dem ci yeneen dëkk yoo xam ñu ne la exemple bu ndaw dans tout le département de Mbour benn hôpital bu mag moo fa nekk de niveau 1 boo xam Grand Mbour la nekk Mbour ay évacuation yi jógee ba Fatick pour ñëw si hôpital boobu Mbour am na 16 communes commune bu ci nekk rek waroon na mën a nekk département parce que c'est de vastes communes. fu mel ni Diass li ñu Diass ni mu toll. campement ngi xaw gis ngeen ni mu toll gis nga Sindia ni mu toll gis nga Malicounda ni mu toll gis nga Thiadiaye ni mu toll ñu ne leen évacuation moo jógee Fissel ñëw ba Mbour jamono jooju ñu ne la nit tabax na immeuble 1 milliard 300 wala 2 milliards te amul salaire bu ko permettre fii mënoon liggéey fii ak 50 ans mënta am loolu waaye dama ni yenn yi nag nañu waxante dëkk gis nga li président son excellence wax pour man fii la ñuy xamee ndax sénégalais yi bëgg nañ sénégalais wane nañ sax ne bëgg nañ Sénégal man gëm naa ko wane nañ ko parce que élection bi wane nañ ni bëgg nañ réew mi taxawaay bi rafet na sénégalais yi joxe nañ seen bakkan pour mu sotti 80 morts pour mbir mi sotti ñu pare ñu accepté nekk sarax si sénégalais wane nañ bëgg nañ seen Sénégal mais da mbir mi day doo ko tàmbali man nee naa li gën a jafe mu ngi suñu kanam parce que sas wi rëy na yaakaar bi xaar bi yàgg na yaakaar bi rëy na dafa fort te góob ni man gëm naa ni le président Diomaye day réussir man dama ko gëm dama si am yaqin gis nga li tax ma am ci yaqin nit ki d'abord dama ñëw si nit ki wax naa ko fenn ma ne Diomaye il a le travail dans l'ADN il a l'honnêteté dans le sang probité morale nag daanaka moo koy incarné waxuma ko parce que ñoo bokk camp wala ñooy kii waxuma ko parce que Mbour la jógee moo nekk sama candidat moo tax may xar sama tànk tubéy wallahi lazim man loolu laa gëm jullit akkan la dëgg fu mu ko ji nga dëggam jaral naka mu dugg bàmmeel dalay wax dëgg Ahmed Aïdara mii ji dëgg naa ko mu wax quelques témoignages si moom
ba pare nit ku gëm concertation la maanaam benn xel doyul xel mbooloo loolu la yàlla def ñun dañ ko dund ak moom ñun mu mettre ñu à l'épreuve ñu mettre ko à l'épreuve c'est quelqu'un de très loyal di nga dëggam bu mu la wax tey 10 ans après moom ngay boo koy waxee moo waxaat la même chose te nga ba pare pour sonn ci yow amul heure xamul géewe jot na xamul minuit jot na xamul 3 heures du matin jot na je me rappelle Ahmed en 2019 man ak moom ak maître Sow ñoo àndoon monter le dossier de candidature du président Ousmane Sonko du premier ministre en 2019 jour boobu ñu ngi woon cabinet ba 3 heures du matin mais doo sentir coono ci moom parce que dafa jàpp ni lii day sotti maanaam ngëm-ngëm yooyu ak conviction yooyu bu ñu ñëwee ba jox ko responsable toll nii ci nga Diomaye boo xoolee sax di nga xam ne mbir mi avec beaucoup de philosophie la ko yanoo maanaam nekkul nga tekk nit ki mu am pression xaw ma ndax seetlu ngeen bu baax li ma seetlu ci moom mbir mi amu ci pression parce que il est serein il est tranquille te il a un objectif beneen bi mooy dafa bëgg réew mi bu Diomaye bu bëggoon lu yomb du tëdd kaso au même titre que Sonko ak ñeneen ak ñeneen c'est que man mi nga xam tëdduma kaso sax lu ne indil nañ ma ko loolu ne nag laa proposé nañ ma ko ñi la may wax ñi may wax xam nañ bu baax ñi ñu yónni xam nañ bu baax du ma mën a tudd tur nag mais bu joxee dinaa tudd tur lu ne mais réew mi moo ñu jaral ñu def yooyu sacrifice yëpp Ahmed Aïdara yow boo toppoon sa bànneexu bakken heure bii yaa nga sa biir gaaya parce que ba nga leen non si c'est la vérité ba nga leen bàccee Géejawaay xam nga le frère du président nga def benn mandat nga xañ ko xam nañ yow li ngay pesé xam nañ Géejawaay bi ñu la teg li ñu la dëgmale ni ñu la joxee bopp xam nañ également yaakaar yi ngay xaar xam nañ tamit la nga leen digal li nga dig ak ñoom di nga ko def loolu moo tax fu nekk dinañ fa jaar nag xam naa ni tànk nañ ko